SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. liñ koy gis présence am ci 14e législature bi xaw na néew lool moom tamit di candidat dafay baax ñu koy fàttali bokk ci FC 25 bi jàlloon parrainage bi ak yeneen 8 pièces yi nga xamante ne ñoom ñoo waroon gunge en tout cas ñoo fekk ci parrainage pour 9e mention bi mot loolu yëpp defoon na ko muy exploit bu rëy ci un jeune candidat moom ak ki nga xamante ne moom mooy soxna Anta Babacar Ngom donte Babacar Ngom nag du Anta Babacar Ngom du député mais bokkoon nañ quand même ci candidat yi nga xam ne ñoom ñoo waroon dem ci jongante le 25 février 2024 ginnaaw gi nag ñu dàkk élection boobu léegi nag ñu daal di jàppaat beneen date muy le 2 avril à partir du 2 avril la ñu wax ci dialogue bi donc mu mel ni prise de parole ku ci mel ni Pape Djibril Fall dina am solo lool bokk na ci ñi nga xamante ne à chaque fois bu ñu demee ci prétoire bi jël kaddu dañ leen di déglu parce que ñoom dañuy daal di nekk ay nit ñoo xam ne à chaque fois ils ne tergiversent pas dañuy tergiverser ci li nga xamante ne moom mooy seen prise de parole dañuy dem droit au but voilà donc am na yeneen prise de parole yoo xam ne tamit ñu ngi koy xaarandi ku ci mel ni Mouhamadou Ngom ñu gën ko xam ci Farba à chaque fois bu jëlee salle bi day yëngu parce que parfois il fait dans la provocation mais dans la diversion te loolu tamit mu mel ni sax daanaka duy nakari ñi nga xamante ne ñoom ñoo fari ci kuje gi ba tax à chaque fois bu Abbas bu Farba absenté wu dañ koy laaj voilà mu mel ni Guy Marius Sagna voilà avec ses casques naturellement voilà Bara Gueye mu ngi noonu naturellement ñu ngi gis Mansour Kébé donc décor bi changé na ki ñu gisagul mooy Birame Souleye ñu bëri dañu doon njort ni ginnaaw bi ñu gisee communiqué bi nga xamante ni waa Pastef yi daal dinañ koy bind dal ci kaw waa PDS yi démb njortoon nañ ni xëy na Guy Marius Sagna ak yi ñoom du ñu teew waaye nag ci ñoom li ñu bind mooy maanaam abstention maanaam dañuy ñëw waaye du ñu voté ndax loolu Guy Marius Sagna ndax dina jël parole am wax wala déet waaye en tout cas gis nañ Pape Djibril Fall bu nga xamante ni moom moo jiite les serviteurs gis nañ ni saafantoog ak nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias donc mën nañ jot ni ci waxtu yu néew gis nga député Abbas Fall mi ngi ne la bokk ci Pastef mi ngi noonu di nuyoo di dugg Birame Souleye également moom mi nga xamante ni moom mooy président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi gis ngeen mi ngi noonu ñëw na gis ngeen ni député yaa ngi gën di ñëw gis nga ñu la Cheikh Thioro Mbacké di député également bokk ci Pastef mi ngi noonu moom mi nga xamante ni moom mooy milité fële nga xamante ni moom mooy Touba moom moo yor maanaam wàllu li nga xamante ni moom mooy foofu Touba ci Pastef en tout cas ñu ngi gis ni député Yewwi Askan Wi député député gis nga ak Alioune Badara Bèye donc mën nañ jàpp ne si waxtu yu néew li ñu doon xalaat naa ne duñ ñëw dañuy boycotté ñoom ñëpp egsi nañ donc mën nañ jàpp ne tey assemblée bi dina xumb. ñoom ñoo ñëwandoo sànq maa ngi doon wax ne amaan na dañu doon harmoniser seen i position toujours noonu lay demee au sein du groupe parlementaire Yewwi Askan Wi dañuy faral di harmoniser seen position laata ñuy egsi fi ci salle bi voilà donc Bakary Diédhiou à côté d'Abbas Fall à côté de Guy Marius Sagna à côté du président du groupe parlementaire dafay baax ñu koy préciser Birame Souleye Diop sànq ba tey ñu ngi koy tudd gisaguñ ko woon léegi gis nañ ko Birame Souleye Diop egsi na mu ngi noonu di savonte ak l'honorable député Soxna Ba numéro 2 donc décor bi changé na carrément du côté donc de l'opposition parlementaire comme du côté du pouvoir ñu ngi distribuer li nga xamante ne moom mooy rapport bi ñu war ko lire saytu ko bu baax ba xam liñ ci wax parce que député nag sa liggéey loolu la laata ngay voté dara wala ngay abstenir ñu bëri nag di leen rëcc mais man maa ngi koy seetlu gis naa ni député bi di Cheikh Alioune Badara Bèye ba muy nuyu naataango député yi ba mu ñëwee si Barthélémy Dias nuyuwu ko donc loolu du fee yi nga xamante ni voilà ñu ngi ko remarqué ñu ngi janoog moom gis nga député bi di Cheikh Alioune Badara Bèye moom mi nga xamante ni moom mooy maire Diamaguène Sicap Mbao ba muy nuyu député yi ba ñëwee ci Barthélémy Dias dafa taxaw nuyoo ñoom war a nuyu départ te ci ñaari weer wala ñetti weer wala ñeenti weer si ginnaaw bu ñu leen daan gis ñu ñëpp dañuy saafoon di ànd donc mu mel mi ça devient sérieux comme on le dit en fait mbir mi nekkatul rek politique waaye xaw naa dem ba nekk lu dëggu si ñoom maanaam bàyyi fase bi ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias ak nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. waaw li ci am solo moom daanaka du sax saafonto bi nga xamante ne ñu ngi koy def seen biir mais mooy position yi ñu war a jël bu liggéey bi tàmbalee
ndax defe naa fii moom gawuma ne abstention dina fi am, mais mën nañ xaar scénario yu bëri am fi. mën na dem ba ci retrait li nga xamante ne moom mooy projet de loi bi mën na am ay voilà mu ngi noonu le président de l'Assemblée nationale voilà Amadou Mame Diop comme niñ ko junjee woon moom moo ñëw tey moom mooy présider la séance tàmbali na ñu bàyyi leen ngeen suivre li nga xamante ne moom moo nar a xew fii ci pencum ndaw réew ba ci kanam. Mesdames, Messieurs, la séance est ouverte. waaye mi ngi noonu nee na ci wolof. Mes chers collègues, j'ai reçu les affaires suivantes. Projet de loi numéro 05/2024 portant amnistie. Projet de loi d'orientation numéro 06/2024 portant organisation. Je voudrais vous informer aussi que Monsieur le Président de la République a demandé l'examen du projet de loi numéro 05/2024 selon la procédure d'urgence. Conformément aux dispositions de l'article 113, alinéa 1er de notre règlement intérieur, l'urgence est de droit lorsqu'elle est demandée par le Président de la République. Je voudrais également vous rappeler que le projet de loi numéro 05/2024 portant amnistie a déjà été examiné par la commission compétente. L'ordre du jour appelle l'examen du projet de loi numéro 05/2024 portant amnistie. La parole est à M. Abdoulaye Diagne, rapporteur de la commission des lois, de la décentralisation du travail et des droits humains. Vous avez la parole. Monsieur le Président, Madame, Monsieur les ministres, chers collègues, la commission des lois de la décentralisation du travail et des droits humains s'est réunie le mardi 5 mars 2024 sous la présidence de M. Moussa Diakhaté, président de la dite commission, à l'effet d'examiner le projet de loi numéro 05/2024 portant amnistie. Le gouvernement était représenté par Mme Aïssata Tall Sall, garde des Sceaux, ministre de la Justice. M. Sambassi, ministre du Travail, du Dialogue social et des relations avec les institutions, et M. El Hadj Momar Samb, et M. El Hadj auprès du garde des Sceaux, ministre de la Justice chargé de la bonne gouvernance et de la promotion des droits humains, assistés de leurs principaux collaborateurs. Ouvrant la séance, M. le Président a d'abord, au nom de la Commission, souhaité la bienvenue à Madame, justifiant l'élaboration du dit projet de loi. À l'entame de son propos, Madame le ministre a adressé s'est ensuite réjoui d'être devant la représentation nationale pour présenter le présent texte. Relativement à l'exposé des motifs, Madame le ministre a indiqué que dans le but d'apaiser le climat politique et social, de renforcer la cohésion nationale, de consolider les conclusions du dialogue national et afin de permettre à certaines personnes qui ont maille à partir avec la justice de participer pleinement à la vie démocratique, Monsieur le Président de la République entend poursuivre la mise en œuvre des mesures de décrispation au-delà du droit de grâce que lui reconnaît la Constitution. De surcroît, elle a rappelé que la volonté du législateur a toujours été de favoriser l'exercice démocratique dans un contexte de dialogue et d'ouverture politique. Cela s'est traduit, dira-t-elle, à chaque fois de loi portant amnistie des infractions criminelles et correctionnelles ayant un lien avec des événements politiques conflictuels. Dans ce contexte, c'est dans cet esprit a-t-elle précisé que le présent projet de loi intervient pour amnistier les infractions commises tant au Sénégal qu'à l'étranger et couvrant une période allant de 2021 à 2024. Ainsi, Madame le ministre a mentionné que, pendant longtemps, le législateur a voulu privilégier la voie de l'amnistie de plein droit qui a un caractère général et anonyme avec un champ d'application large, effaçant sans aucune distinction les infractions visées. Elle a clos sa lecture de l'exposé des motifs en indiquant que le présent projet de loi permettra à des personnes privées de leurs droits civiques et politiques
d'être rétablis dans leurs droits. Intervenant à leur tour, vos commissaires ont adressé leurs félicitations et encouragements à Madame le ministre avant de faire part de leurs préoccupations et suggestions qui, pour l'essentiel, ci-après. D'emblée, certains commissaires ont salué le projet de loi d'amnistie qui milite en faveur de la paix, du pardon et de la réconciliation nationale. Ils ont, à cet égard, indiqué que l'amnistie a toujours été une modalité de régulation sociale et politique que les États ont recouru à un moment donné de leur trajectoire historique. Pour preuve, il a été rappelé que le premier décret d'amnistie a été signé en 403 avant Jésus-Christ à Athènes. Bien des siècles plus tard, des pays tels que la France, l'Allemagne, la Côte d'Ivoire, l'Arabie Saoudite et le Rwanda ont fait usage de 10e édition Prophète Mohammed Day in America samedi le 20 avril 2024 ci New York ngën ji mbindeef yonent yàlla Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ci bésu ñaar fukki fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mboolem jullit yi di amal at mu jot ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bésub jullit yépp ñu ci woo jullit yépp di ci woo autorité étatique yi di ci woo diplomate yi di ci woo mbooleem daayira yi di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique Prophet Muhammad Day in America ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York 740 Delafield Avenue Staten Island New York Prophet Muhammad Day in America ñu ciy woo mbooleem jullit yi